bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk julli di mbokk taalibe yi ñu ngi leen di yu baax di leen ziyaar tey nag dañoo ñëwoon ànd ak waa Touba point net waaye ñëwoon seet si Mahad Daara Ulumuddin Mbàkke Kajoor xamu saba tey mu mel ne dañoo leen fekk ñuy amal seen benn programme boo xam ne dañ koy amal ci sahru Ramadan bi waaye yàgg nañ koo amal kon dañuy laaj soxna Momy programme bi bëggoon nañoo xam lan moo sabab ngeen taxawal ko ak itam ñaata ngeen ko dara def ñaata at ngeen ko dara def. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu soxna Jaariya ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax di la ziar waaw programme bi nag li tax ñu sos ko bokk na ci sabab delloo nit ñi ci seen diine wala delloo nit ñi ci seen xel ci yàlla te it bokk na ci maanaam gën a xamal nit ñi seen diine programme bi nag ñu ngi ko sos depuis 2024 ren mooy 3e édition bi waaye nag programme bi nam daan demee bokkul ak ren ndax ren dañ ko indi fii ci pencum Serigne Omar Fall Mbacke moom lañ ko indi ngir bëgg a ànd ak yéen ci mboolem programme. macha allah soxna Momy ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci leeral yu am solo yooyu muy mel ne xam nañ li tax ñu taxawal programme bi ak programme bi kañ lañ ko dala def kon dañuy jàll ci mbokk mi soxna Musli bëggoon nañ laa laaj programme bi maanaam yan programme ngeen di amal ci biir jotaay bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara mu mel ne suñ mbokk mi di soxna Jaara daf ñoo laaj tey programme bi nan lay tëddee ñu jàpp ko tey ji muy le 11 mars ci àllarba ni ki tey programme bi nag mi ngi commencé ci sikrullah nag ñëpp xam nañ ko ñu ngi koy commencé ci jàng alquran ak ay xutbatul arabiya ak ay xutbatul franchiya après dinañ fi def ay xiwaar yu am solo ak ay théâtre yu am solo ginnaaw loolu tamit waa Baytu Salaam Banaatul Kajoor dinañ fi dawal ay way yu neex yu am solo yu mucc ci ayib ñun nag ay ndaw lañ rek yu jug pour sàkku xam-xam ki ñuy jiite nag ki nga xam ne mooy ki ñu jiite mooy Seyda Mambuso bu ko defee rek ñu jébal ko kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf soxna Musli ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow tamit ci leeral yu am solo yooyu kon bu ko defee dañuy jàll ci mbokk mi soxna Mambuso yow itam ñu ngi leen di laaj programme bi ndax bi ngeen ko taxawalee ba léegi am ngeen ci ñu leen di jàppale ak ñoo xamante ni ñu leen ci dimbali ci seen alal ak ci seen doole loolu lañ bëggoon a xam. baada auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammad ibnu abdullah wa ala alihi yaqa xadrihi wa miqdaari azim mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen jox seen wàccuwaay waaye di nuyu ci képp koo xam ne teew nga si jotaay bi di ci jiital ki nga xamante ne nii mooy xalifatul am li ki nga xam ne moo fi jiital fii ci dëkk bi di Serigne Cheikh Kajoor Mbacke ak képp koo xam ne moo topp ci moom di am contentement ci programme bi nga xam ne ñun étudiants yi Mbacke Kajoor ak élèves yi ñoo ko taxawal ngir mu nekk programme boo xam ne bu am solo la waaye ñu tàmbale ko ci 2024 ba ci bi nekk 3e édition bi ñuy am contentement bu baax di ko taxawalaat di contentement ci sama rakk ji nga xam ne li ma laaj muy ndax programme bi ñu ngi si am ay ndimbal waaw mën nañu wax ne école arabe bi suñ ko waxee école la bu nga xamante ne nii diina lislaam lay jàngale waaye lépp loo xam ne xam-xam bu ñuy jàngale muy bu sell rek ñu ngi ko fi jàng mën nañu wax ne am nañu ay ndimbal ci nga xamante ne nii mën nañu wax ne ñoo téye école bi ba mu egsi fii tey ñooñu du ñu wax mukk te tudd ñu leen ku ci mel ne njiitu sëñ Cheikh Kajoor mi nga xamante ne mooy imaamu dëkk bi di ko ñaanal yàlla ndax di ko gën a yàlla gën koo kàttanal ndax gis nañ yéeneem ci école bi waaye duñu fàtte mukk sëriñ Modou Mbacke mi nga xam ne lépp lu am ci école bi moom lay yebal moo ko fi teewal waaye nag mat ko ndaw sëkk nga xamante ne nii mën nañu wax ne lépp luñ soxla moo ngi ci taxaw moo xam ci xam-xamam ak ci dooleem ak ci man-manam mën nañu wax ne am nañu ñuy manqué waaw ndax mën nañu wax ne mën nañ ci cité dem benn rek muy année yi jàll dañuy manqué lool ay ban gis nañ ne daaw sëñ Modou Mbacke def na bis boo xam ne mën nañu wax ne dafa ñëw sa école ba taxaw ki nga xam ne moo doon defar ban yi ba mu defar ko ba mu baax ngir lan élèves yi mën a am fuñ toog fuñ mën a jàngee loolu lim si jublu mooy nit ñëpp jàngi xam-xam waaye xam-xam diine lislaam ndax dafay wax naan man lu ma bëgg rek mooy ndaw yi dëkk bi ñu jàng waaye ñoom ñëpp ku ci nekk nga mën a jàng waaye nag du ñu fàtte tamit ñi nga xamante ne ñoo si jàpp muy ku ci mel ne Baye Mbaye
bu ñu waxee sëñ Modou nag suñ ko tuddee dañuy tudd Baye Mbaye waaye tudd nañ képp koo xam ne moo topp si ginnaawam tuddaale nañ leen kon suñ tuddee sëñ Modou ak Baye Mbaye rek tudd nañ ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn waaye nag dañuy beral li nga xamante ne nii mooy cant ak ci ñooñu noonu waaye nag dañuy wax ne am na loo xamante ne moo ñu gën a yitteel ñun ndawi Mbacke Kajoor yi nga xam ne ñoo nekk si magat bi muy ndimbal boo xam ne mën nañ wax ne si mairie lay jugee ndax ñun élèves yi Mbacke Kajoor yi nga xam ne ñoo nekk si magat Daara Ulumuddin mën nañu wax ne mairie bi ñun moom élèves yi arabe yi ñun gisuñu suñu bopp ndax lan programme bépp bu ñu am dañuy gis ne dinañ ko am na nuñ koy yëgalee mais dafa mel ne dafay des loolu nag ñu ngi ko si ñaan moom mu gestu li nga xamante ne nii mooy élèves arabe yu Mbacke Kajoor moo nekk si ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mamour Sylla kon ñu ngi koy wax na gestu élèves arabe yu Mbacke Kajoor ndax lañ soxla nañ ndimbal si moom moo xam ci ay matériel lu ñuy jàngee wala ci lu mën di doon ndax élève lan la bëgg ku koy jàppale ñi ñuy jàppale xëy na mën nañ mais nag moom la yàlla jiital mu jiite ki nga xam ne mooy mairie bi kon ñun am nañ bu ñu amee loo xamante ne nii soxla nañ ko droit la tamit ñu wax suñu droit ndax lan ñun élèves arabe bi Mbacke Kajoor ci dëkk bi lañ juddoo fi lañ yaroo fi lañ màggee jàngee fi ba tey ñu jàngee université kon ci dëkk bi lañ dëkk kon tamit ñun ci ndawi dëkk bi lañ dañoo bëgg tamit moom na gestu élèves arabe yoo xamante ne nii ñooy jàngee fii ci Mbacke Kajoor ndax ñoom tamit ci jeunesse bi lañ bokk ndax gis nañ mairie bi dafay jàppale mbooleem école yoo xam ne mi ngi fi waaye nag na gestu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy école arabe bu Mbacke Kajoor waaw kon loolu lañ amoon luñ ciy tënk jox soxna Jaara bu fekkee ne am na yeneen kàddu yu muy laajaat ñu mën cee tontu kon duñ fàtt waaye duñ noppi mu kute sant ñu ki nga xamante ne mooy monsieur Samb ndax moom taxawaayam ci école bi ñun waa élèves Mbacke Kajoor dañ koo gërëm macha allah fuñ gërëmee ñi nga xam ne ñoo jiite maxat bi rek santaale nañ fa sëñ Samb ci taxawaayam bu rafet ak lépp lu ñuy jàppalee kon ñu jox wàcce foofu kàddu gi jox maam Jaara bu fekkee ne amaan na yeneen question yu muy laaj. macha allah soxna Mame Bousso ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow it ci leeral yu am solo yooyu kon dañu ñëwaat ci beneen question bi rek moo di bëggoon nañoo xam yow lan ngay soññ sa rakk yi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw ak élèves yi nga xam ne ñu ngi jàngee ci magat Daara Ulumuddin bu Mbacke Kajoor. waaw soxna Jaara maa ngi kontaan ci laajte bi waaw kon sama mbokk élèves yi ndax mën naa wax ne man si école bi laa jàngee sax moom la ñu waroon a jiital mi ngi tudd Mame Bousso Mbacke jàngee fii ci Mbacke Kajoor nekk nag étudiante université Cheikh Ahmadou Bamba Touba di ICAP kon lu ma gën a ñaax suñu moroomi élèves yi mooy ñu gën a concentré wu seen jàng bi ndax jàng mooy loo xamante ne nii mënut a ñàkk rawatina ñun ci jigéen ñi ndax jigéen moom mooy société waaye mooy lépp di leen gën a encouragé ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jàng mooy université wala lu mën di doon ñu gën a góorgóorlu ndax bëgg nañ limu étudiants yi mu gën a yokku lim bi gën a yokku ci étudiants yi arabisants yi rawatina fii si Mbacke Kajoor kon loolu mooy kàddu gi nga xam ne noonu lañ ko tënk di sant képp koo xam ne teew na fi waaye duñ fàtte site bi nga xam ne moo di point net touba.net muy Mamour Diop di ko sant ndax programme buñ fi am ak sëñ Baye Mbaye tamit dañ ñu ci jàppale taxawaay bu rafet lépp lu ñu ci soxla rek ñu koy defal kon duñ sant mukk te ñoom tamit gërëmuñ leen di leen ñaanal yàlla waaye di ñaan programme bi yàlla na neex di dàq comme yi nga xam ne moo fi jàlloon ndax année yi jàll yàlla defal nañu si tawfeex kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax na si kanam man dañuy tàmbali programme bi wëyal ko rek ngir balaa waxtu wi duñu raw wasalaamaaleykum wa rahmatullah rafetlu jotaay baax a baax di leen ci soññiwaat ndax luy jëriñ dëkk bi la ndax xam-xam ñëpp ko war a sàkku ndax comme niñ ko waxee rek na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee rek koy mandale ne nit war na uti xam-xam fi ba Chine buñ ko waxee kon sàkku xam-xam lu am solo la ndax développement buñ koy wax mënta am ta xam-xam lalu ko kon nag comme xale yi jóg nañ di soññ si xam-xam lu ëllëg ñu mën a taxaw seen dëkk buñ def lu di leen si encouragé di leen si jàppale bu baax a baax di leen si gunge bu baax a baax di ngi rafetlu kon jotaay bi di leen ñaanal li nga xam ne bëgg nañu xettal yàlla xale yi wuy leen waaye yàlla parents yi jàppale leen ci ba mën ko jëmmal taxawal ko ba bu ëllëgee ñu war a dëkk bi duge waa dëkk bi si développement kon nañ ko bëggee suñ borom dogalee ko noonu dañ leen ñaanal yàlla dëgëral leen wëral leen jërë leen jëf. soxna si yaa ngi ànd ak waa Touba Paynel ban jàngat nga am ci école arabe bi nga xam ne mi ngi nekk Mbacke Kajoor ak ñoom yi nga xam ne soxla nañ lu mel ne ay table banc wala ay classes yi loolu si ñaax yow en tant que koo xam ne rakkam jaar na ci école bi ba jàng fi ba génnee. waaw macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di nuyu
waa Touba point net di rafetlu seen liggéey macha allah di wax ni que rafet na macha allah di wax ni que école bi nag lu am solo la. école bu am solo la tey taxawaayam si dëkk bi mu ñëwee ba léegi gis nañ fi changement bu baax a baax vraiment mu ngi jàppale xale yi ci wàllum xam-xam ci wàllum diine lépp rek loo xamante si ne ñu ngi koy yittewoo pour xale yi teguwaat si yoonu siraatal mustaqim ñoo ngi ci donc kon école boobu noonu war nañ leen mën a appuyer bu baax a baax moo xam si ay wàllum matériel ay wàllum fourniture scolaire et d'autres choses yoo xamante si ne yu nécessaire la daal ñu ciy lancé appel bu baax a baax monsieur le maire de la commune de Mbacké Kadior mu def si loxoom ak son secrétaire municipal monsieur Mamadou Samb mu dugal si loxoom bu baax a baax ak les autorités de sa commune merci beaucoup. di la jaajëfal di wax ne comme ni nga ko waxee rek maire bi li nga xam ne moom lañ bëgg mu jàppale ñu si mooy ñàkk nañ benn ay table banc boo pare bu ñu amee benn programme pour ñu am ku ñu soutien dañuy jafe moom maire moom lañ gën a soxla ñi saako loxoom tamit si suñu programme ak teewaayam ba pare tamit ñu ngi bëgg lu mel ne ay table banc dañ koy soxla te loolu lépp amuñu ko yooyu yëpp ñu ngi koy soxla daal bari na luñ soxla foofu laa mën a classe yi moom dëgg yàlla doyul ba pare am na problème baaxul bu ñu amee kuñ si jàppale tamit ñu jël ak table banc yi surtout loolu. waaw ñii ñëw am na fuñ daal nag mais am na si ñoo xam ne amuñu fuñ daal comme niñ ci daan tegee seen loxo léegi wàññeeku na comme niñu daan dimbalee di jël élèves di leen dugal si kër yi léegi wàññeeku na wax dëgg yàlla loolu tamit bëgg nañ ñu taxaw si bu baax incha allah bu ma ne ne sama kàddu mooy ñi ngi sant ñi fi teew ñëpp di leen gërëm di leen wax ne kontaan nañ waaye ñu ngi bëgg tamit lépp lu ñu leen wax ñu bàyyi si xel taxawuñu daal ndax ñoom lañ fa am. نمد أيدينا لله طالبين منه المسيدا نمد أيدينا لله طالبين منه المسيدا نمد أيدينا لله طالبين منه المسيدا ننطلق نلق يلا digo ñaanil mu dolli ñu xam-xam namudu aydina lillahi talibina minhul masida ay xale Mbàkke jug leen ñu jàngi suñu réew mi ñun la yaakaar namudu aydina lillahi talibina minhul masida adduna bi ku fi jàngul mata ngay door fii ba abadan noflaayu ci ndaw jur na ak wér daiman ak yéet ci sakmaas namudu aydina lillahi talibina minhul masida moyul maseebet ka dottu xorom nebe jot nga yaakaar fayeeku namudu aydina lillahi talibina minhul masida baktu tooy na sharia woote wa shaabiruna awwaluna namudu aydina lillahi talibina minhul masida jihal ma baay yow ngir ma góob yu jega ma baay bu ma di xal safaan ba
نمد أيدينا لله طالبين منه المزيد ngàbb sax di kolam di wër yow loolu am lu ko yow ci sharia نمد أيدينا لله طالبين منه المزيد ay xale yu Mbàkke jug leen ñu jàngi suñu réew mi ñun la yaakaar xale Mbàkke yi ku fi jàngul mata ngay doon fii ba abadan naflaayu dinna wujul na am réew daayiman la nga yees ci sama xale Mbàkke jug leen ñu jàngi suñu réew mi ñun la yaakaar ay xale Mbàkke jug leen ñu jàngi suñu réew mi ñun la yaakaar xale Mbàkke jug leen ñu jàngi suñu réew mi ñun la yaakaar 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 إصلاح الواقع يبدأ من الفرد بإصلاح نفسه ثم أسرته ثم مجتمعه بالحكمة والقدرة الحسنة waaw nee na ko gis naa ni jaaxantal bi nga xam ni saqaafa bi moo ngi koy def loolu nag li ko waral mooy li nga xam ni wàllum culture la ndax da ngay gis koo xam ne dafa dëkk ci sunu réew mii di Sénégal génn fi dem ci meneen réew ba mu fa àggee nag jàng fa seeni culture bi mu ñëwee ci bu mu dellusee ci sunum réew bëgg koo imposer suñu ndawum réew loolu nag ñu gis li nga xam ni moo ngi koy def ci ay yàq-yàq yu bëree bëri waaye tamit ñu gis li nga xam ni moom lay xalaati di toxaloo mu nekk loo xam ni si lu gaaw lool tey ma jox la si benn misaal bu ndaw boo ci waxoon fii benn wax léegi balaa am 2 heures de temps wala ñaari minutes mu wër ci aalam bi yëpp loolu nag dara warulu ko li nga xam ni mooy di internet bi kon loolu bëri na ñi nga xam ne si ñoo ciy nekk ak di ca loru yu ci ëpp boo xoolee mooy waxambaane yi waaye ak seen ay melokaan yéen yéenay ñan ñun la ndawi lislaam ñoo fi nekkal lislaam yéen yéenay ndawi lislaam yéen a fi nekkal lislaam ah man de balaa may gëm ni yéen yéenay ndawi lislaam yéen a fi nekkal lislaam foog ngeen am loo xam ne di ngeen ma ko mën a waxal ci biir lislaam innama almuminuuna ixwatun jullit yi am nañ mateefu taxawatun yàlla buur bi moo ñu sabee ci xam-xam mooy garaatu suñu koom-koom talabul ilm min almahdi ila allahdi yawma alxiyaam de mooy suñu sës diine Muhammad diine fa yàlla woor julli joxe asaka lu am la fa yàlla lu am la fa yàlla lu am la fa yàlla
وسرسارا من التحلى وفي أجم من سارا إن الذين إلى سار قد قصدوا زيارة فرحوا لا ريب أو سارا إن الذين إلى سار قد قصدوا زيارة فرحوا touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem ci son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën di dugal da nga ci jot inshallah rabbi